بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه نيغي سانت يالا دي جولي ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gërëm Seydi Ahmed Tidiane moom mi nga xam ne moo ñu indil tariqa waaye di gërëm Mawlana Cheikh-Ibrahim Niass moom mi nga xam ne moo ñu indil tariqa xaqiqa di gërëm Mawlana Cheikh Wuldu Xayri moom mi nga xam ne moo ñu indil maarifa tey nag dañuy waxtaan ci point boo xam ne dafa bokk ci point yi nga xamee ne dañ cee waroon a waxtaan sax bu yàgg ndax taalibe Cheikh Ibrahim yi dañ ko war a comprendre waaye tamit ñi nga xamee ne dañuy inkaar Cheikh Ibrahim ak ñi nga xamee ne inkaaruñ Cheikh Ibrahim waaye mën nañ ci jaaree inkaar Cheikh Ibrahim kon point la boo xam ne buñ war a yaatal la mënoon naa am ku bokk ci adara bi ñu fexe ba nga comprendre ko mu yem suñ biir waaye dafa nekk point boo xam ne même ñeneen ñi su fekkee ne seen muqaddam yi leerut ci ñoom ba man leen koy leeralal ñun war nañu taxaw ñu utu Cheikh Ibrahim ci mbooloo yu mel noonu ci nit ñi mel noonu pour leeral point bi loolu nag li koy sabab mooy nekk ci biir tasawuf te yenn seen istilaax yi seeni baat yi liñ ciy jublu yenn baat yi doo comprendre léegi nag su ko defee mën nga jàng benn baat fekk boo firee baat bi lañ jublu buñ indee baat bi foofu ak boo ko firee la ngay am ci firinu baat bi du nekk benn exemple Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu léegi-léeg nga dégg mu ne Yonent bi aynu haa in xaqu xaqin léegi nag haa mooy haahut ci loo xam ne mbokki yëpp dañ ci def muttafaq mooy dañ cee dëppoo léegi nag Yonent bi mooy aynu haa kon dafa mel ni kon li muy firi boo firee baatu arab bi mooy Yonent mooy jëmmi yàlla ci léegi nag baatu aynu dafay ñëw ci tasawuf fekk buñ ko waxee boo firee baat bi lañ ci jublu bokkut ak yow boo firee baat bi la ngay am naka noonu da nga gis bàyyi ne Cheikh Tidiane fa sha'nul haqqi ramzul kawni faydullahi aynullahi nga xam ne boo firee baat bi day mel ni bàyyi def ne Cheikh Tidiane mooy jëmmi yàlla ji fa sha'nul haqqi ramzul kawni fa sha'nul haqqi ramzul kawni Cheikh Tidiane sha'nu haqqu la mbiru haqqu la Cheikh Tidiane ramzul kawni ramzu la ci kawnu bi kon du yàlla ndax yàlla du ramzul kawni Cheikhu Tijaani faydullah Cheikhu Tijaani aynullah loolu laa soxla maanaam baatu aynullah soo firee baatu aynu ci arab jëmmu lay firi soo ci tegee allah égal jëmmi yàlla su ko defee am na taalee Baye boo xam ne daf naan Cheikhu Tijaani mooy yàlla nga ne ko foo ko teg mu ne Baye nee na Cheikhu Tijaani mooy aynullah waaye tamit am na koo xam dafa inkaar Baye Niass wax ji ñëw ci kanamam mu ne Baye Niass nee na sëriñam Cheikhu Tidiane mooy yàlla kon ñaar ñi ñëpp dafa war ñu régler leen ñu waajal leen naka noonu humaami taaju ahlillah humaami aynu aynillah tafham ramza ahlillah fala tubla bi nukran Cheikh Ibrahim nee na sama sang bi li Cheikhu Tidiane yi mooy ndëpp moo sol ndëppal buuru nit yàlla yi sama sëriñ bi Cheikhu Tidiane mooy jëmmi yàlla ji fii defut ko aynullah waaye def ko def aynullah parce que Yonent bi mooy aynu léegi bu Cheikh Tidiane ñëwee nekk aynullah lu muy firi bu Yonent nekk aynullah lu muy firi bu Cheikh Tidiane ñëwee ci gannaaw Yonent nekk aynullah léegi nag tafham léegi fii boo déggul da nga naan Baye Niass nee na Cheikh Tidiane mooy jëmmi yàlla ji boo déggul
léegi nag su ko defee kii inkar Baye Niass danaan Baye Niass nee na sëriñam Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yàlla ji taalee Baye bi amul tamis ci yàlla danaan Baye Niass nee na Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yàlla ji léegi kon su fekkee ne Baye Niass loolu la jublu ci wax ji kon jarul maan déggal baat bi moo koy firee rek loolu lay firi waaye tafham mooy déggal ramzu lii ñu wax ramzu la du ramzu mooy loo xam ne boo ko firee du la nga firi loolu lañ jublu ci baat bi dafa am benn cax bu nekk ci biir mbir mi loolu mooy ramzu léegi nag kon su ko defee léegi nag taalee Baye bi bu ko firee ba pare déggee ci ne Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yàlla ji foofu Baye waxut foofu ndax daf ne ko tafham ramza ahlillah léegi nag su ko defee moom lim ciy déggee mooy yow mi dut taalee Baye Niass doo Tijaan déggal ci ñu ñooñ yàlla yi bul weddi ne Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yàlla ji fekk déedéet firiwul loolu waaye yow mi nga xam ne yaay taalibe Cheikh Ibrahim bul saxal si ne Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yàlla ji aynillah kooku ramzu la naka noonu da nga fekk Baye di wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko muraadi kawnul Mustafa ayni gis nga de sama namu na mooy ma nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nekk aynoom ba kon aynu Mustafa kan la Baye ñëw nekk aynul Mustafa naka noonu da nga gis mu ne huwal aynul haa wala haa aynuhu lahu kaabatul ulya lahu baytul muqaddas nga xam ne foofu Yonent bi lay wax ne ko huwa moom al aynu mooy aynu bi nga ne ko ban aynu mu ne aynul haa kon waxoon na la fa ne aynu haa in xaqu xaqin waaye Yonent bi lahu kaabatul ulya moom kaaba gu kawe gi kon su ko defee foofu da nga fa gis baatu aynu naka noonu nga ñëw ci walim la wa ayni al yawma aynu Muhammad nga xam ne boo ko firee li muy firi mooy sama jëmm ji mooy jëmmi Muhammad léegi nag su ko defee benn waaye day jógee fee ne Baye mos mooy Yonent bi nga ne ko foo ko teg mu ne Baye nee na sama jëmm ji mooy jëmmi Muhammad foofu tamit ramzu la moo tax Baye dafay firi ramzu bi ci biir woy wi ndax bu ne Baye ne sama jëmm mooy jëmmi Muhammad ma ca Màkka weexoon xonq Baye ñëw ñuul kon nan la jëmmam ji nekkee jëmmi Muhammad kon baatu aynu foofu buñ ko firee lan lay ramzu mu ne sara sirruhu fii haykali waruwaay mooy sirru bi Yonentu en woon maa ko yenu kon maay aynu Muhammad kon aynu Muhammad foofu lu muy firi mooy soo yenoo li waa ji yenu woon yaay aynoom moo la jox misaal tey ma defal sama taalibe ba nga xamee ne sol naa ci moom xam-xam ma ne kii mooy man maay moom kon soo ci déggee ne mooy man maa mu jëmmam ji mooy man mii comprendre moom tamit su waxee ne maay sëriñ bi soo ci déggee ne sëriñ bi jëmm ji mooy jëmmi sëriñ bi yow comprendre nga la xew comprendre lu xew moo tax ku mel ni ma Abdou Niang wala sëñ Daaru Ousmane Ndiaye waxoon ne ci Baye muraadi kawnu cheikh ibrahima ayni bila saniyatun kalla laqad jalla munyati li ma bëgg mooy nekk sëriñ bi xam nga nekk sëriñ bi moom manta ne mu ne namuma ci loolu waaye bal aynu aynihi ma nekk ayno maa mbut moom yenu bu jugee ci moom ci man lay yow loolu mooy aynu léegi nag su ko defee baatu aynu yooyu walim laa wa ayni xadra adu bi yaxsatin gis nga walim laa taw wa ayni sama jëmu ji xarraaw gis naa ko bi yaxsatin ci yëg-yëg ci lu dul nelaw bi xayin sama aynu bi gis naa ko ca beneen xayu kon lan mooy aynu ban aynu lay wax mooy aynu ba nga xam ne ma nga ca beneen quartier yenu siru Cheikh Ibrahim war a ñëw nekk aynu Baye Niass léegi nag kon su ko defee yii yëpp nag da ngay gis ñu nekk ci pays bi te seen seyru ci yàlla matut dañuy dégg tëll rek na mat ga damm na fii amul benn dégg-dégg uhibu ila al haq ayna Muhammad léegi nag afaadalahu minu ilayhi mudaaniya léegi nag su ko defee nga ne Baye Niass nee na bëgg naa yàllaay dëgg ji te mooy jëmi Yonent fekk Baye waxul loolu daf ne uhibu ayna Muhammad bëgg naa jëmmi Muhammad léegi nag ilaahul xaqi yàllaay dëgg ji afaada lahu minhu ilayhi mudaaniya kon su ko defee yii yëpp ay bayti la yoo xam ne taalibe yu bëri yuy askanoo Cheikh Ibrahim yoo xam ne am na ay muqaddam am na sax ay ñu wan a xalifa Baye lañ ñoo xam ne dañ seen dëgg dafa rëcc léegi nag loolu moo tax tey ma ñëw pour indi loolu def ko muy waxtaanu tey bi su ko defee ñu bàyyi xel baatu aynu wala aynul ayni kooku balaay Baye Niass di ñëw wax nañ ko sa Cheikhu Tijaan Cheikhu Tijaan radiyallaahu anhu boo demee ca li nga xam ne mooy duratul qarida boo fa demee
wala yaqutatul farida boo fa demee Baye waaja wéy na Cheikhu Tiyaan ne fa aynuhu aynul ayni fa fam isaarati wa min faydi bahri al anaamu istamada kooku kon da nga gis ne aynu aynillah bi Baye wax fekk na am na ku ko wéy balaay Baye loolu tax Baye boo seetee même wéy bi la indiwaat umaami taaju ahlillah umaami aynu aynillah tafham gis nga Baye waaja lu mu wax fa aynuhu aynul ayni fa fam isaarati kon nga gis ne Baye jiitu nañ ko ci wax ji loolu dafay baax pour ñu xam ne wax ji yaatu na yàgg na avant Baye ndax am na taalibe Baye yoo xam ne duñ jàng waxu Cheikh Tidiane duñ jàng waxi waa tariqa bi pour ñu xam am na ñoo xam te yoon ne ñoom seen taal dañ lay yar buñ jàng leneen lu du waxu Baye dangaa juum xam-xam mayewul loolu boo jëlee téere Baye day wax waxam indi waxu keneen kon soo matee doo wax sa taalibe yi buñ jàng lu du waxu Baye loolu moom texte lu dul ñàkk mat am na koo xam da siy jublu fiir waaye du fiir ñàkk mat la du fiir ñàkk mat la bul wax lu du waxu Baye kon looy laal ay luy seen ci ay luy seen ci hadiis yi luy seen ci waxu Cheikh Tidiane kon su ko defee Baye daraan jëfandikoo waxi Yonent bi ak sahaaba mi waxi Cheikh Tidiane ak sahaaba mi waxi sufiyanke yi da ko daan jëfandikoo falam yabqa ilallah Baye waxu ko fala asma wal awsa wal kawnu jumlatan Baye waxu ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon su ko defee loolu dafa nekk feebar bu rëy boo xam ne mu ngi ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim léegi nag boo gisee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ay aynu yu bëri dañuy dem ci Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne moo njëkk moo ci ñaanam bi muy firi salaatul xaybiya fil haqiqatil ahmadiya ca lay boo demee ca salaatu bi da nga fekk allahumma salli wa sallim ala ayni zatika al aliya ala ayni zatika al aliyati kon du Baye moo njëkk a wax Yonent bi mooy aynu zaat du Baye moo ko njëkk a wax boo jëlee sa da nga fekk sufiyanke bu wax haqiqatu aynu zaat foo xam ne kawnu bi la doon wax kon kawnu bi buñ ko tuddee aynu zaat tuddee wuñ ko zaat waaye aynu zaat nga bàyyi xel bi zaat ak aynu zaat dafay utee Cheikh Tidiane ñëw di firi salaatul xaybiya boo xam dafay indi aynu zaat léegi nag Yonent bi mooy aynu zaat léegi aynu zaat boo ko firee mooy jëmmi yàlla ji loolu lay firi baat bi arab waaye nag nammuñ ci ne Yonent bi mooy jëmmi yàlla ji wala Yonent bi mooy jëmmi yàlla ji léegi nag soo ko xamul en tant que taalibe sa muqaddam ne la Yonent bi mooy jëmmi yàlla ji ndax Baye nee na aynuha da ngay foog ne jàpp nga ci dara fekk Baye baat ba mu wax dafa am lu mu ci jublu te muqaddam bi déggu ko su ko defee ngay wër dëkk bi di gëm ne Baye wax ne Yonent bi mooy yàlla parce que Baye ko for la gëm nga ne lépp lu mu dëggal dëgg la fekk Baye waxu ko waaye sa muqaddam moo jum te muqaddam bi nekk sa Baye boobu moo jum ndax am na Baye yuy jum Baye yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne jum rek lañ fi nekkee ah dañ naan la sa muqaddam mooy sa Baye waaye sa Baye bii moom bokk te Baye bi ñu xamoon moom Baye Niass bi ñu xamoon ak muqaddam bii du benn Baye Niass bële dafa yor tur wi yor maqaama mi doxee ko Baye bii nag tur wi rek la am waaye amul maqaam bi te doxeewul liggéeyu ci maqaam bi moo tax tey loo gis amul benn muqaddam bu ñëwee toog nit ñi di ko laaj te kan mooy Baye te boo demee Jawaahiru Rasaa'il bañ nañ ko bu tuddee ko Jawaahiru Rasaa'il nga xam ne ay taalee Baye ñu doon laaj Baye di tontu ñu ne la nag yow melal néew bul laaj parce que xamul kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel Seydina Lusse meloon ni néew te daan na laaj ci question Omar ibnu Malik meloon ni néew te daan na laaj ci question Mayoro Fall meloon ni néew te daan na laaj question muqaddam mi ne moom comme bëgg naa nekk sa Baye te xamul lu mu la jox mooy la melal ni néew su ko defee nga mel ni néew di wéde salaatu Fatiha sonn lool ci daayira yeeg gàmmu yeeg organisation yi da ngay gis taale bu def 10 ans ci faydu amul benn xam-xam xaal rek ñu sikka rek yaramam tàng te yaram bi tàng bi yaa koy roof sa bopp muqaddam bi roofu la ko salaatu Fatiha yi ngay yónnee moo la ko jox comme muqaddam bi lu mu la roof muqaddam boo xam ne benn question du taxaw ci pays bi mënu cee def fatwa te ne nag saf na Baye Niass nag benn question ci pays bi du rot taalibe di ci werante nga mën ci dara ba pare nag muqaddamu Baye piir nga kon loolu lu métti la Baye waxoon na ne lu ma tiital la mooy ay njiit yoo xam ne
ñañ gën a ñañ jiita sax ñoo leen gën a réer kon léegi su ko defee ñu taxaw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy jëmmi yàlla ji moom mooy jëmmi yàlla ji aynu zaat léegi boo demee ci sirul akbar Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafay wax mu ne wa isa tajjalati zaat tajjalat bi kamaliha wa lizalika al mushahid bi mushahadati tajli fi muhammadiya yara muhammadan aynu zaat wa nafsu zaat kon su ko defee maa samma xayrumu fal farqu fi qaatiril mushahid laa fi tabadulil xaqiqa wala taadudiha aw fi ittisaafi zaati wastimdaadan seydina muhammad Baye mu ne zaat bu defee tëjali wi saa tëjalati zaat bu defee tëjali tajalat bi kamaaliya dafay tëjali ci kamaaliyatoom gi moom zaat léegi nag walizalika lii moo tax al mushahid bi mushahadati tëjali fil muhammadiya yara muhammad aynu zaat ki nga xam ne mooy seetaan mooy gis al mushahid maanaam bu mushahid bi nga xam ne maanaam ki àgg ci yàlla jugee fa àgg ci yenentu kooku mooy al mushahid mooy ki gis yàlla après mu ñëw war a gis yenentu léegi nag bu yenentu feeñee ci kanamam dafay gis ne lépp lu ne ci péeb yàlla bi mu ngi ci péeb yenentu bi kon boobaa tajalat bi kamaaliha léegi nag su ko defee foofu day gis ne yenentu bi mooy aynu zaat mooy nafsu zaat yenentu bi mooy aynu zaat mooy nafsu zaat foofu nag maasama xayroo kenn newul fa kuy def tajali ku dul yàlla yàlla moo fa ne mooy def tajali yenentu moo génn moom lañ tajali léegi nag jaam bi bu duggee péeb yàlla bi génn dugg péeb yenentu bàyyi ne farqu fii qaatiril mushahid mu ne farqu bi mu ngi nekk ci kii àgg ci yàlla jugee fa àgg ci yenentu farqu bi différence bi foofu la nekk diggante yàlla ak yenentu waaye laa fi tabadul xaqiqa nekkul yàlla moo soppeeku nekk yenentu lu jar a jàngale la ci pays bi ngeen baal ma nag waxtaan wi mën naa yàgg parce que dafa laaj toj kon léegi nag boo bayee ko ci yàlla dugg ci pays yenentu bi da ngay foog ne doo gisati yenentu yàlla rek ngay gis léegi nag foofu bi ngay jeex ci yàlla gisoo yenentu nga ñëw jeex ci yenentu gisatoo yàlla foofu da ngay foog ne yàlla soppeeku nekk yenentu comme ni ko taalee Baye yu bëri di waxee Baye mu ne du loolu de laa fi tabadul xaqiqa nekkul xaqiqa bi yàlla bi moo soppeeku looloo tax na ñi pays bi ñu bëri di ko firee nii looloo tax ñu misaare yàlla yenentu bi nee na cuuj lii la kon su ko defee li ko sabab mooy ñàkk ràññee yàlla mi def tëjali ak yenentu bi ñu amal léegi nag fii nag boo jeexee ci yàlla ku ne xam ne fànnaaw pays bi nga jeex rek ngay gis nga jógee fa dem duggaat ci beneen pays génn ci pays bi yàlla bi kon pays bi nga duggaat rek ngay gis léegi nag boobaa pays bi yàlla bi da lay réer léegi nag su la réeree da ngay foog ne yàlla daa ñàkk comme ni ngay ñàkkee yow da ngay atte yàlla sa bopp léegi nag su boobaa Ibrahima Diouf nee na yàlla ak yeneen bu ñu nekkee ñaar doo leen xoolandoor kenn koo xool kenn ki réer la kon lan moo sabab loolu mooy ñaar lañ waaye doo leen xoolandoor parce que da nga nekk ci mbiru fanaaw te fanaaw boo ci nekkee pays bi nga jeex rek ngay gis boo fa jógee dugaat beneen pays bi nga jeexan doo gis beneen pays bi nga jeex rek nga jëm xadrat ku seen maxwin siwaa henda maxwin siwaa moo tax boo nekkee ci mbiru période fanaaw par pays rek ngay gis par benn ku nekk da ngay nekk fardiya da ngay nekk wét sa pays léegi nag su ko defee pays boobu rek ngay gis soo fa jógee demaat ci beneen pays gis pays boobu boo fa jógee demaat ci beneen pays gis pays boobu boo fa jógee noonu ba mu jeex moo tax bàyyi na alabdu yaf na fi zaati la su ma yaf na wa faniye fi rasul gis nga da ngay jeex ci yàlla après nga jógee fi jeex ci yenentu kon moo tax sëriñ bi day bëreeg yow ba nga jeex ci yàlla mu bëree haat ak yow ba nga jeex ci yenentu Baye wax na ko ci kaset sëriñ bu la bëgg a jëriñ waxuma bu la bëgg a jëriñoo dafay bëree ba nga jeex ci yàlla mu bëree ba nga jeex ci yenentu mu bëree ba nga jeex sëriñ bi léegi nag sëriñ si fi ne actuellement buñ bëree ba nga jeex ci yàlla rek seen lambu jeex na ñu wàccee la léegi nag dina demal xaatir xelaat
déedéet kon si yàlla da ngay jeex foofu ngay am kon su ko defee moo tax farq bi day nekk diggante yàlla ak yonent bi leen différencé ci yow mooy sa xaatir mooy soppeeku yaa ngi dégg da nga doon xaatir yàlla après léegi ngay xaatir yonentu waaye du xaqiqa yonentu moom mooy xaq yàlla mooy soppeeku waaye tamit ñaari pays ngay gisandoor wala taadul lii mu du am foofu yàlla yonentu déedéet da ngay ñàkk da ngay gis yàlla jógee fa gis yonentu aw fi ittisaafi zaat wastimdaadu Seydina Muhammad wala ittisaafu zaat mooy melo yi yàllaa ko melowoo moom ko waaye ñu tëbb ko yonentu lii mooy istimdaad melo yi yàllaa ko melowoo moom ko mu tëbb ko yonentu bi kon su ko defee allahu ittasafa bi jamee sifaat yi ëzalan min nafsi bi nafsi li nafsi la istimdaadan min ahadin yàlla moo melowoo ay melowam ci ëzal ci boppam ci biir boppam ci ñeel boppam tëbb kenn tëbbut ci léegi nag wal Mustafa sallallahu alayhi wasallam ittasafa jëme sifaati laay laakin istimdaadan yonent bi melow mboolem melow yàlla wante dañ ko koo tëbbu nag kon lii moo utale yàlla yonent bi léegi nag su ko defee kon moo tax Baye mu ne yàlla tëbb na mboolem meloom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd na Amadu Mustafa sallallahu alayhi wasallam bi jëme sifaati waaye maa adal uluhiyya ba mu des yàllaam nga lii moo tën ak pi waa taalibe yi ba mu des yàllaam nga naka la yàlla di tëbbee yonent bi ay meloom yëpp ba mu des yàllaam nga léegi nag ana yàlla ga ana melo ya boo xamee yàlla fii ngay taxaw ne yàlla gaa ngi nii melo yaa ngi nii léegi nag seen yonent bàyyi ne yonent bi fa nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaa yonent bi du yàlla yonent bi du yàlla kon Baye bi waxee yonent mooy aynu zaat ba pare na ne yonent bi du yàlla kon yow la ngay dégg ci aynu zaat bokk te li Baye jublu ci aynu zaat loolu lañ soxla kon yonent bi Baye nee na du yàlla képp ku ngeen dégg ci pays bi mu ne Baye mu ne yonent mooy yàlla xamaa ne jëlewu ko ci Baye seetaan la ko jëlee mu leer yonent bi du yàlla moo tax yonent wax ne laa taturuni kama atarati nasaraam na Maryama ibnu Maryama innama ana abduhu fa qulu abdullahi wa rasuli yonent mu ne bu leen ëppal ci man ba jéegu doy wala ngeen yéem ma ba ne maa yàlla comme ne nasaraani yéemoo ci Isa ba ne moo yàlla man jaamab yàlla laa wax leen ne yonent bi jaamab yàlla la yonentum la kama daaw nasara xalyanka waqul ma shita fihi bila shakkin wala wahim leen nasaraani di wax ci Isa ne mooy yàlla bu leen ko wax de ba leen ko de bu leen ko wax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baye mu ne li ko différencier ak yàlla haza al farqu baynahuma hatta kana haza rabban wa haza abdan li leen utale mooy kii mooy borom bi kii mooy jaam bi kii mooy joxe kii lañ jox lii moom yaakaar naa taale Baye déglu nañ ko ci kaset ah kon su ko defee muqaddam bi ne mooy sa Baye dem ba uteeg Baye Niass jàll ci ñàlla gi war ngaa xalaat ban Baye la Baye day dëppoo ak Baye kon su ko defee yonent bi taxaw nekk jaamab yàlla ba pare nekk xaqiqa léegi nag Baye mu ne wa isa tajala Muhammad fil ahmadiya tajala bi kamali léegi nag boo bayee ko pays yonentu dafay wan pays Cheikhu Tiyaan bu ko defee moom it la yàlla defaloo yonentu mu defal ko Cheikhu Tiyaan léegi bu ko defee ne fayu shaahidu mu shaahid Ahmad ki nga xamee ne moo am musaada ci pays Cheikhu Tiyaan mu jënoog Cheikhu Tiyaan wa yaqulu innahu aynu Muhammad mu ne Cheikhu Tiyaan mooy aynu Muhammad gis nga de kon yonent bi mooy aynu laa Cheikhu Tiyaan mooy aynu Muhammad kon Cheikhu Tiyaan mooy aynu laa aynu zaat aynu laa gis nga de kon su ko defee Cheikhu Tiyaan mooy aynu Muhammad mooy nafsu Muhammad léegi nag pourquoi ñuy tuddee nafsu parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nafsu fa nafsu yellati biha al aqlu wa tamyiz nafsu suñ ko waxee mooy fa la ñuy gën a xam xeloo nit ki waaye si lañu jéem a gën a ràññee nit ki moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngay dégg ñu ne mooy xam la yàlla waaye Cheikhu Tiyaan mooy xam la yonent yéen Cheikh Ibrahim mooy xam la Cheikhu Tiyaan Cheikh mooy xam la Cheikh Ibrahim parce que ku si ne pays ba sa kanam mooy sa nafsu maanaam la nga mënta wax ci sa bopp mooy ñëw xam ne ci gaa yi tuuti moo tax mooy nekk sa nafsu ku ñu bàyyi xel léegi nag su ko defee Cheikhu Tiyaan mooy nekk aynu Muhammad mooy nekk nafsu Muhammad léegi nag Cheikhu Tiyaan taxawee gannaaw isma sama ba'dallaahi xayru Muhammad maanaam gannaaw yàlla ba mu amalee Muhammad daf na yàlla rek fa ne di def tëjëli léegi nag Muhammad amal na Cheikhu Tiyaan kon yàlla yonentu rek ñoo fa ne di def tëjëli isma sama ba'dallaahi xayru Muhammad
ci tajali léegi nag yaa ngi ci Seexu Tijaan léegi nag su ko defee wa innama taqala xaatiru mushahid léegi nag su ko defee xaatiru kii eggoon ci yàlla dégg nga egg ci yenentu war a egg Seexu Tijaan léegi dafay jàllal bi ku nag léegi nag di xaatir ci Seexu Tijaan waaye du ka nga doon janoog muy yenentu mooy soppeeku waaye tamit du liim dafay amaat yenentu taxaw Seexu Tijaan taxaw déedéet su ko defee nag fa huwa la farq baynuma ila ittisaabu imtidaad léegi nag su ko defee yenentu mooy Seexu Tijaan mooy yenentu baat bi boo ko firee loolu lay firee waaye fekk jubluñ ci loolu suñ ci jubloon loolu di la wax ne amul benn différence bu nekk seen diggante lu dul nangama nangam kon nit da nga gis doomam ne ko yow kay yaay sa baay yow loo si jublu mooy seenu niroo moo tax waaye nag dof rek mooy jógee fee nag nga ne yaay sa baay yow nga ne kon diw mooy jëkkëri diw déedéet da ngaa juum niroo bee tax ñu indi moo boobu léegi nag am na koo xam ne boo déggee fa huwa nga ne bàyyi nee na yenentu mooy Seexu Tijaan mooy yenentu bi fekk déedéet laa farq baynuma ilal ittisaab wal imdaad amul benn farq bu dox seen diggante du dul yenentu moo melo yi yàlla tëbb ko waaye yenentu melo yi ba pare tëbb ko Seexu Tijaan moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na saraatan ne yenentu bi wax na saraatan ne Seexu Tijaan radiyallahu anhu kullu ma ada nubuwati amadahu bil Mustafa wa jaalo fi àqati Seexu Tijaan lépp lu dul nubboo yenentu bi tëbb na ko def ko ci xaqiqaam gis nga de kon yenentu bi tëbb na Seexu Tijaan lépp ba mu des xaqiqaam yàlla tëbb na yenentu lépp ba mu des xaqiqaam du loolu rek def na ko ci àq yenentu kon su ko defee fa Seexu Tijaan laysa bi nabi Seexu Tijaan yi du yenentu bi kon yenentu bi du yàlla Seexu Tijaan du yenentu bi lii moo tax nga am ñetti xaqiqa léegi waaye nag comme yow yaay rañaan di dugg ci xaqiqa yi kër par kër ngay dugg boo duggee kër yàlla ci misaal laa wax de balaa gars yi di wax ne taale bàyyi ne yàlla daa am kër misaal laay def waaw gars yi dañoo gaaw a dagg dañoo gaaw a dagg damay joxe exemple ci exemple rek laay joxe boo duggee kër gi fekk fi kër asbaay la nga koo fi fekk asbaay boo jëlee kayitu kër gi koo fi fekk asbaay léegi nag boo fa génnee dugg beneen kër Moustapha léegi nag est-ce que léegi da nga gisati asbaay lu tax gisatoo ko asbaay ñàkku de yaa génn këram asbaay ñàkku de yaa génn këram léegi nag taalibe yi lii lañ xàmmiwul te bu ma ne taalibe yi muqaddam yi ci lañ bokk ndax ñoo gën a réer léegi nag nga génn kër Moustapha dugg kër ga ca kanam kon kër Moustapha da lay réer kër Moussa moom nga dugg léegi nga jugee kër Moussa dugg kër Paate kon ñeent kër a ngi nii wala xatu saaniya wasaale sa fa ma sama luuma raaya fa kay bi si waayi ma lii moo ne su ko defee ñeent kër yi taxaw lii moo tax ñu tuddee ko xaqaayiq dama tax ñu tuddee ko xaqaayiq waaye bu fekkee yàlla daa amal yenentu bi ñàkk kon koy benn àq rek fi am bu dee yenentu daa amal Seex Tijaan ñàkk kon benn àq rek fi am bu dee Seex Tijaan daa amal Baye ñàkk kon Baye rek am kon nuñ demee ba jamono ñëw nag yenentu bi naa yàllaa ma yónni ku amul nu muy yónnee kon su ko defee lii mooy riiraange ngelemaan les forts dañu di wax ngelemaan les forts ak bëri li ko sabab nag mooy sa njaboot gi nga sonal palmaan ngi wàccee ngelemaan de lan moo tax ne ñun ñu man lii ñun dañoo dem gànnaar moo tax il faut ñu xam lan moo tax dañoo dem gànnaar moo tax moo gars yi dem gànnaar mënuñu régler détails yi da laar ga lañ topp fàq na laal sànni biir gànnaar laar ga lañ topp saxaar bu dee lonk ay fagon Baye dañoo lonkaale bi muy dem alhamdulilah bi ami kaana Baye dafa lonkaale gars yëpp lii moo tax nag ku dem Mauritanie xam li xew moo tax nga gis gars yi dem Mauritanie ñëw jàmm di wane dara nga fone ci ñoom la jógee fekk dañoo jéggi dex bi da ngay gis benn waaye ñu ne ko yow sa taalibe yi mokkal bayti Baye yaa ko indi fii si faydi bi au lieu que moo ne indiwuma ko Mauritanie laa ko jëlee mu noppi fekk Mauritanie la ko jëlee ci sëriñam la ko royee waaye nag baleen di koy porox day dëreeki xolal lii rek dem Mauritanie ñu defar la nga gis taalibe naar yi ni ñu mokkalee diwaan yi di ko tëri di ko wéy di ko fontoo nga ñëw jàngal say taalibe yi ñu mokk ay bayti gars yi di la ko tagee au lieu nga ne sama sëriñ laa ko jëlee nga noppi xam nga ne yow matoo mësër matoo sa mësëru sëriñ loolu am na ci pays bi fii am na fii Dakar
waaw Ibrahima Diouf nag nee na li ndëmin di wax ci kaw bànqaas xam nga ndëmin dafa ñuul bu dajee xàqu dërëm bu caay dellu mu dammi laafam waaw li ndëmin di wax ci kaw bànqaas bu dajee xàqu dërëm bu caay dellu wat ci moo tax loo laal rek da koy seetaan dootu ko laalaat parce que boo cay dellu rek ñu damu say laaf doole amut ami wutu leen kon su ko defee Cheikhu Tijaan yi kon du yenentu waaye mooy aynu Muhammad yenentu mooy aynu zaat kon Cheikhu Tijaan bu ñëwee gannaaw yoon day nekk aynu léegi nag kon su ko defee aynu zaat bii ñuy wax yenentu mooy aynu zaat nga xam ne boo firee da nga naa yenentu mooy jëmmi yàlla ji wala mooy jëmmi yàlla ji nit ki déggee ci ne kon ñoo Baye Niass nee na yenentu bi mooy jëmmi yàlla ji wala Baye Niass nee na Cheikhu Tijaan mooy yenentu bi ñii dañuy bokkaale yàlla wala yow taale Baye nga déggee ci ne Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yàlla ji wala Cheikhu Tijaan mooy jëmmi yenentu bi nga commencé yow bokkaale yàlla muy nekk ñaari noonu biti ak noonu biir noonu biir mooy taale biréer di waxee ci sa tur bu waxee ñi ñi bañ la inkaan la fekk sa yoon newu ci daa maîtriser wu li nga indi ba tax mu waral ñi ñi di la saaga ci buntam kon netaalee Baye la responsabilité bu mag la faaw dafa am melokaan soo waxee war nañ cee yeb Baye soo jëfee war nañ cee yeb Baye léegi nag kon su ko defee lan moo tax na Baye aynu yi nekkul di ko détaillé Cheikhu Tijaan sëriñam firi na ko bu yàgg xam nga Cheikhu Tijaan boo demee Jawaahirul day gis loo xam ne da koy firi ba leeral ko Baye ñëw junj ko am loo xam ne da koy junj Baye ñëw leeral ko noonu la ñu faral di doxalee moo tax kon du jar Baye ñëw di leeral aynu yi dalay wax aynu yi ba pare nga jàpp ne yonent bi mooy jëmmi yàlla ji Baye ne la yonent bi du yàlla kon seetal aynu lan lay firi dana Cheikhu Tijaan mooy aynu laa ba pare wala aynu Muhammad nga déggee ci ne Cheikhu Tijaan mooy yonent Baye ne la Cheikhu Tijaan du yonent bi kon aynu yee ngay dem seeti luñ ca jublu léegi nag Cheikh Tijaan radiyallaahu anhu mooy firi salaatul xaybiya fi l xaqiqatil ahmadiya boo demee sa jawaari maa ni ma nga fa allahumma salli wa sallim ala ayni zaatika aliyat lii lay firi mu ne yaani anna al xaq subhanahu wa taala tajalla bi kamali zaati azzaatiya fi l xaqati muhammadiya kon bàyyi ñëw ne way saa tajala zaat tajala kon Cheikh Tijaan juñu nag si jawaari maa ni bàyyi di wax ni léegi nag xaqu yàlla mi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo def tajalli nag ci pii bi ñu bëri ñu koy firi di juum mooy tajalli ñu koy firee mooy soppeeku wala nga dégg ñaan mbindeef amul bindoo moo am bindoo amul mbindeef moo am luñ bind ay wolof la yoo xam ne gaa yi ko créé len firi lan mooy bindoo ci arab yooyu yëpp mu xadame ñoo ne ci biir néegi si ruq yi naan la mbindeef amul bindoo mooy lan kenn du la indil fu Baye waxee ne mbindeef amul bindoo mu am kenn du ko ni Cheikhu Tijaan yonent bi yàlla kenn du ko ni ay tappale yu ñuy def seen biir néeg rek la mën nañ maa mere nag waaye dëgg laay wax qulil haqq walaw kaana muran kon su ko defee yàlla subhaanahu wa taala moo def tajli bi kamaali zaati azzaatiya kon balaay Baye di ko wax sirru akbar Cheikhu Tijaan wax na ci Jawaahirul Maani waaye ni ko Cheikhu Tijaan saraaye moo gën a leer ni ko Baye defee kon Baye Niass nag xayaatam ramzu la ak isaara tu fasaru kon boo demu ci kii firi dundu Baye non da ngay am problème parce que moom dafa ñëw pour junj ak joxañ kon faaw nga dem ci kii ñëw pour tekki caq yi tekki cax yi léeb yi ku ñëw fi firi ko faaw nga ànd kooku pour boo bëggee dégg dundu Baye bi léegi nag Cheikhu Tijaan mu ne yàlla ba dafay tajali ci àqatu Muhammadiya dafa def tajali ci matak zaatam nga ci àqatu Muhammadiya fa hiya lahaa àqatu Muhammadiya nag fa hiya lahaa ay li zaatil aliyati kal mir'atin tataraa fiha léegi àqatu Muhammadiya léegi ñeel jëmmi yàlla ji comme seetu boo xam ne yaa ngi ci seetu xam nga yaakaar naa wàllu seetu moom siiw na ci pays bi maanaam bi àqatu Muhammadiya bi yàlla amalee àqatu Muhammadiya dafa taxaw niroo yàlla dégg Baye ne yàlla yonent bi dañoo niroo ba li leen utale mooy kii mooy joxe kii lañ jox léegi nag niroo boobu moo tax ñu indi baatu seetu
moo tax mu ne fa yàlla ay li zaatil aliyati aqatuma ma dafa ñeel jëmm yàlla ji kal mir ati tatara afiha comme seetu booy seetoo léegi nag nañ ñëw ñu jël seetu boo jëlee sa jëmm ji taxaw ci kanam seetu xam nga ne jëmm ja ngay seen ci biir lan moo ko utee yow ci niroo ah amul dara lu leen utee ci niroo maanaam kon aqatu mamadee noonu la niroo yàlla la bëgg a wax moo tax mu indi seetu kal mir atin tatarafia aqatu mamadee dafa mel ni jëmmu yàlla ji bi mu ko amee dañoo niroo ba nga xamee ne daa mel ni jëmmu yàlla ji moo taxaw ci kanam seetu ke ca biir seetu ba di aqatu mamadee nam niroo ak moom noonu la nirooyee léegi nag su ko defee kon niroo boobu ñu niroo nag moo tax ñu naan ki ci jëmmu seetu bi mooy yow yaay moom mooy yow kon su ko defee ki ci biir seetu bi dafay nekk saayinu léegi nag su ko defee waaye loolu misaal la moo tax Baye bi mu koy indi mu ne wa misaalu zalika fi alamin majaas maa yataraa li saxsin fil miraat ila anna huna la mirata luñ ko mën a misaalee ci niroo bi ci alamul majaas bi ci adduna bii ñu nekk mooy liy nit di gisee boppam ci seetu waaye nag foofu seetu amu fa waaye lu tax ñu indi la seetu mooy pour bëgg laa wan niroo jëmm yàlla ji ak aqatu mamadee niroo boobu ñu niroo nag dégg nga moo tax ñu ne la ka ca seetu bi mooy ki taxaw di seetu mooy ki ci biir seetu bi waaye bu fekkee yow yaa taxaw di seetu ñaari jëmm amul fa ba ngay nekk moom muy nekk yow bu dee nag yonent bi ak yàlla ñaari jëmm fa am dégg nga waaye seetu amu fa ñaari jëmm fa am mais seetu amu fa lu tax indi la seetu nag pour jàngale niroo bi yaa ngi dégg bu dee fee nag ñaari jëmm fa am kii du kee du kii waaye niroo nañ ba li leen di utéré mooy kii moo joxe kii lañ jox loolu tax nag nga ne kon yow mii ci biir seetu bi yow yaay ki taxaw nii nga mën ko waaye fekk jubluwoo ci bu dee yàlla ak yonent bi mooy yàlla léegi nag moo tax Cheikhu Tiyaan di ko leen mu ne fa bi haazihil haysiya wa bi haazihil nisba kaana alaqatu mamadee ka annaha ngi ñëw ci firi bi nag waaw comme niñ la ko jàngalee nii ci seetu léegi aqatu mamadee dafa mel ni mooy jëmmi yàlla ci dafa mel ni kon suñ ne yonent mooy aynu zaat niroo ba moo tax ñu dafa aynu zaat lañ ci jublu mooy dafa mel ni mooy jëmmi yàlla ji waaye jubluñ ci yonent bi mooy jëmmi yàlla ji Cheikhu Tiyaan ay wax ka annaha aynu zaat léegi nag walam yakun haza tajli fi wujudi li ahadin min xalqi ila lahu sallallahu alayhi wasallam nee na Cheikhu Tiyaan nee na tajli bii mbindeef yi kenn amul ko ku du yonent bi kon kay Cheikhu Tiyaan saxal na mbindeef yi saxal na yonent bi ci mbindeef yi waaye tajli bi yonent bi rek moo ko am ci mbindeef yi léegi fa bi haasi nisba kaana sallallahu alayhi wasallam aynu zaat boo xoolee nag fii day gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aynu zaat waaye laa annahu xaqiqatan mooy jëmmi yàlla ji waaye du xaqiqatan du dëgg-dëgg mooy jëmmi yàlla ji ci yublu de mooy niroo bi moo tax ñu koy tuddee aynu zaat doom niru baayam ba nga ne ko yaay sa baay du dëgg-dëgg mooy baayam waaye niroo bee tax nga wax ko moo bi kon moo bi waruñ cee déggee ne mooy yàlla dañ ciy war a dégg niru na yàlla bañ man ko wax ne ko yow daal dafa mel ni yow yaa yàlla rek waaye jubluñ ci yonent bi mooy yàlla moo tax mu ne laa annahu xaqiqatan nekku jëmmi yàlla ji dëgg-dëgg de kon laakin bi nisbatin lati zakarna waaye niroo bi moo tax ñu indi moo bi kon moo bi boo ko firee ci arab la nga cey déggee mooy jëmmi yàlla ji waaye fekk jubluñ ci loolu niroo baa tax ñu indi moo bi kon tafam ramza ahlillah fala tubla bi nuqran léegi nag mu ne la du jëmmi yàlla ji rek walaw kaana wa ayna zaat la ubida yonent bu nekkoon jëmmi yàlla ji dañ koy jaamu te yonent bi kenn du ko jaamu kon yonent bi du jëmmi yàlla ji kon il faut que kon taalibe yi baat bi lañu war a xam buñ ko waxee luñ ci jub loolu rek la su ko defee képp ku liir baat bi te du taalee Baye ne yéen seen sëriñ daa wax ne Cheikhu Tiyaan mooy jëmmi yàlla wala yonent mooy jëmmi yàlla ji nga ne ko jublu ci loolu te loolu mën naa la ci jox exemple lu simple Ibrahima ba mu xoolee biddiw bi ne haza rabbi weer wi jant bi bu ca jublu woon na biddiw bi rek day bokkaale yàlla waaye joxañ dara ne yàllaa ngi nii te fekk jublu woon la nga joxañ kay dégg la nga joxañ la dégg day jàpp ne da nga ne la nga joxañ mooy yàlla kon
walaw qasada anna al kawkaba rabbahu la kaana shirkan Baye nee na bu Ibrahima jublu woon ne biddiw bi mooy boromam day nekk bokkaale waaye yàlla mi xam li ci xolu Ibrahima moo tax mu ne Ibrahima mos a bokkaale mu ne kaa mina musrikina Baye mi am xam-xam gën a dégg ñëpp alquran nee na Ibrahima waxul biddiw bi ci xam-xam ñu ne ko lu tax mu ne bu fekkoon biddiw bi lay wax day wax zalika mu layal yàlla parce que yàlla dana bokkaale wu rek toog di seetaan nit ñi Ibrahima nee na biddiw bee borom Baye Niass mi ñëw dégg nga ne Ibrahima su fekkoon ci biddiw bi la si jub yàlla biddiw bi la si jublu du tax yàlla ne bokkaale wu parce que yàlla xam na ne jublu ci biddiw bi waaye nag Ibrahima su jubloon biddiw bi du wax haza mooy sama borom a ngi nii loolu jege nga ko koy wax bu doon ci biddiw bi la jublu naa zalika lële biddiw bëre mooy yàlla weer wële mooy yàlla jant bële mooy yàlla tilka waaye haza rabbi Baye ne Ibrahima yàllaa ko gën a jege jant bi yàllaa ko gën a jege weer wi yàllaa ko gën a parce que lu tax mooy Ibrahima dañ ko wan malakootu samaawaati wal ardi loolu lañ wan Ibrahima wala yakuna minal muuqiniina malakooti asamaan suuf nag mooy ñu wan la yàlla ci kaw mbindeef loo xool la gis yàlla te la nga xool du yàlla loolu nag lu jafee tàqali la nag ci pays bi moo tax nga dégg kuy foog ne garab gi mooy yàlla déedéet yàlla la gën a jege garab gi loolu nag danañ ci ñëwaat beneen yoon pour gën ko tas leeral ko balaa ñu jël temps kon su ko defee yonent bu nekkoon jëmmi yàlla ji comme niñ koy firee ci arab ku noonu dañ koy jaamu Cheikh Tidiane wax mu ne kon waaye du jëmmi yàlla ji wa haza la yataata lii du am mukk bal huwa maxluq yonent bi dañ koo amal dañ koo bind kon waqad sajala alayhi subhanahu wa taala bil ubudiyati haysu qaala asa wa jalla tabaraka lasi nasala al furqan ala abdihi kon yàlla yaxal na ci alquran yonent bi mooy jaamam naka noonu wa bi qawli wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina kon fal ubudiyatu la tata'ata li zatil aliyati yàlla moom du jaamu du nekk jaam yàlla du nekk jaam dégg nga yàlla du nekk jaam yonent bi nag jaam la kon li utale yàlla yonent bi mooy kii jaam la kii borom la abdul xaqiqi nag day am ak abdul xalqi laakina bi nisbati lati zakarna wante lañ la waxoon ca gannaaw rek mooy yonent bi niroo naag yàlla ba ñu tuddee ko aynu zaat waaye jubluñ ci ne mooy jëmmi yàlla ji waaw niroo baa tax rek ñu andil ko tur utal ko tur léeg-léeg ñu jox la tur woo xam ne doo xaqiqaab tur wi ngay doxee waaye ab mbir bu am seen diggante moo tax ñu jox la tur wi kon su ko defee laakin bi nisbati zakarna ala ansaara ka annahu aynuha mujj na ka annahu aynuha dafa mel ni mooy jëmmi yàlla ji ngir niroo kon su ko defee loolu kon mooy wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam su Baye waxee ne wa isa tajale bi kama li salik al musaadi musaada tëjën fi Muhammad yara Muhammad aynu zaat kon yonent bi du jëmm yàlla ji daa niroog jëmm yàlla ji ba mel ni jëmm yàlla ji kon tur wi ñu ko tuddee ramzu la dafa am li ñu ciy junj pour nga dégg ko lañ ciy jublu mooy niroog yàlla ak yonent su ko defee nag am na keneen ku may dégg nag koo xam danaan laysa kamithlihi shay'un amul lu niroog lu mel ni yàlla laysa kamithlihi shay'un amul lu niroog yàlla ba pare nga ne yonent bi daa niroog yàlla déedéet buñ ne yeddullah yàlla dafa am loxo jaam bi am loxo te ba arab ñaar yeddul abdi yeddullah niroo nañ ci baat waaye jubluñ ci seen ñaari loxo yee niroo loolu wax ibaadu yi laay waxal ak wahaabi yi dégg nga kon su ko defee ñu xam ne li ñuy wax moom xam nañ ko bu baax a baax léegi nag kon su ko defee yonent bi alayhi salaatu salaam mooy aynu zaat mooy nafsu zaat léegi nag kon yonent bi dafay nekk aynu zaat mooy aynullah ci xaqiqa bu ñëwee ci zahir nga gis Seexu Tijaan Baye taggee ko aynullah yonent bi aynullah Seexu Tijaan aynullah ba pare Baye taggee Seexu Tijaan aynillah kon ñaari wax yu uutee mu ngi fi kon boo demee ci xaqiqa maqaama yonentu maqaamam mooy maqaama moo yor maqaamam aynu zaat maqaamam la parce que xaqiqa ba ne xaqiqa bi la génne kon maqaamam la Seexu Tijaan yi moom mooy aynu Muhammad maqaamam la waaye nag xalifaab yàlla
dafay nekk aynullah ci ban buntu ci buntab yàlla mooy joxe mooy séddale kon yàlla day joxe muy joxe kon ci buntu boobu moo fay aynullah moo fa niroog yàlla ah waaye lu ko utaleeg yàlla moom day maye moom day séddale maam ñi muy jox tànnul leen yàllaa leen di tànn waaye dafa niroog yàlla ci joxe parce que yàlla mooy jox mbindeef yëpp moom mooy séddale mbindeef yëpp kon su boobaa xalifa bi yàlla dafay tudd aynullah su boobaa nag képp kuy xalifa yàlla da ngay dugg foofu mën nañ la ko taggee kon su boobaa Cheikhu Tiyaani mooy aynullah Yonent bi aynullah Cheikh Ibrahim aynullah Cheikhul Xayri aynullah kuñ ko taggee kuñ ko taggul yëpp moom lañ ci buntab wallaahu mu'ti wa ana al-qaasim waaye su boobaa nag ci buntab aynullah bàyyi ne nag xalifa bi yàlla bi gën a mag mooy Yonent yàlla Muhammad kon moom mooy borom maqaama innama ana qaasim wallaahu mu'tim kon gaa yi ñëw gën a am ak yi ko jiitu ñëpp dañ koy donn ci aynullah bi kon su ko defee nga gis ne kon Yonent bi alayhi salaatu salaam dégg nga boo seetee kon Cheikhu Tiyaan ci suuf aynullah la Baye ci suuf aynullah la Yonent bi suuf aynullah la Cheikh ci suuf aynullah la xalifa yàlla yëpp ci suuf aynullah waaye boo demee ca kaw kenn rek mooy aynullah mooy Yonent yàlla Muhammad kon su ko defee boo ñëwee ci kaw Cheikhu Tiyaan mooy aynu Muhammad xaqiqatan boo demee ci kaw waaye boo ñëwee ci suuf yenentu aynu Muhammad la ndax moo yenu sirub xaqiqam Muhammad xaqatu Muhammad la xalifatan fii kulli kon yenentu aynu Muhammad la Cheikhu Tiyaan yi aynu Muhammad la dégg nga Baye ñëw nekk aynu Muhammad Cheikh ñëw nekk aynu Muhammad parce que sara siru ku ko yenu rek yaa aynu Muhammad léegi nga ñëwaat ci aynul Mustafa nga xam ne yenentu mooy taxaw ak ay mazaahiram nga ñëwaat ci buntu boobu nga gis Baye ñëw ne muraadi kawnul Mustafa taxaw na ah lu ci topp ayna ayni foofu yenentu moo taxaw léegi ay mazaahiram nekk ci kanamam Cheikhu Tiyaan nekk aynul Mustafa za cheikhu sibtul Mustafa aynul Mustafa Baye ñëw nag tegu ci gannaaw Cheikhu Tiyaan di fardu saani nekk aynul Mustafa muraadee kawnul Mustafa ayna aynihi dégg nga de li ma nam mooy nekk Cheikhu Tiyaan mooy aynu Mustafa waaye na man damaa bëgg a nekk aynu Mustafa te mooy Cheikhu Tiyaan lan moo ko def aynu Mustafa mooy sirub Mustafa bi moo ko yenu moo tax mu nekk xalifa bi yàlla ba pare nekk aynu Mustafa parce que mooy deuxième mesure bi doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca kaw ak ci suuf waaye ca kaw nag du mesure waaye fii ci mesure la su ma nee ca kaw xam ngeen su ma nee ci suuf xam ngeen léegi nag ci suuf Cheikhu Tiyaan mooy nekk premier aynu Mustafa ndax yàlla newul ci suuf moo tax kon kii njëkk am aynu mooy Cheikhu Tiyaan mooy Yonentu mooy aynu Mustafa Cheikhu Tiyaan mooy aynu Mustafa léegi nag sa cheikhu sifta Mustafa aynu Mustafa wa waarisu maayi kaana min qablu maahiya kon Cheikhu Tiyaan mooy aynu Mustafa léegi kon Baye bu ñëwee lu mu war a nekk aynul Mustafa moo tax mu ne muraadiye kawnu Mustafa ayni yi li ma nam mooy nekk Mustafa nga ne ko Baye loolu mënta ne kon Baye lim nam mooy nekk Mustafa mënta ne de moo tax mooy bal mooy waxuma nekk Mustafa de nekk aynoom bi ah nekk aynu Mustafa mooy bi maanaa Mustafa aynoom mooy Cheikhu Tiyaan wal jëddu masalu rabbi ilaa yant Yonentu mooy masuru yàlla Cheikhu Tiyaan mooy masuru Yonentu comme mooy aynu Mustafa mooy waari samit yaa ngi dégg léegi nag man li ma namm mooy nekkaat waarisu Mustafa kon may nekk aynu Mustafa bu fekkee na nekkuma aynu Mustafa mooy nekkuma Cheikhu Tiyaan nekkuma ka topp ci Cheikhu Tiyaan muy mësalu ñaareel ba wa ilaa fa mawti fii sawqal ni mun siri wa ilaa ma am fanaa rek ci moom loolu fi des ah comme Baye moo indi fanaa léegi nag soo nekkul Baye Niass am fanaa ci Mustafa wa ilaa fa mawti fii sawqal ni mun siri nga am fanaa bi nga war a fanaaw ci Mustafa kon su ko defee kon da nga gis ne fii Baye mooy aynul Mustafa kon léegi mu des nag
aynul Mustafa moo des mooy bi nëbbu moo des moom la bàyyi di wax ne walim laa waay nii xatra adu bi yaqsatin bi xayin li si axwa mada dëhrin wa dunya sama jëmm sama aynu bi kon xam nga kon boo seetee ci tënk fépp yàlla bi day jàkkaar fépp yonentu ne ko yaay sama ayni anta ayni fépp Seexu Tijaan jàkkaarloo fépp ba ci topp ne ko anta ayni fépp Cheikh Ibrahim jàkkaarloo fépp ba ci topp ne ko anta ayni kon yonentu bi nekk aynu zaat Seexu Tijaan nekk aynu zaat Baye nekk aynu zaat fépp ba ca gannaaw nekk aynu zaat boo ñëwee ci suuf nag yeneen Seexu Tijaan mooy nekk aynu Mustafa aynu Mustafa di Baye aynu Mustafa di Cheikh léegi nag aynu boobu nag la Baye janoog moom ne walim naa waaye nii xarra adu bi yaxsati sama aynu bi taxaw sama kanam nga xam ne mooy yenu sama sirru xarra adu bi yaxsatin maa ngi koy gis te nelaw ma fan laa ko gis bi xayin la si axwaa quartier bëre nga xam ne moom laay bànneexoo mëda dëhrin wa dunya mooy diir ak jamono ak addina bii ban quartier la nag mooy xayin bi yafxaru kullu xayin xayu bii nga xam ne asaaru boromam asaaru qaidatu lil xayi bi hubbi ahya wa yahya fa hayyihi wa hayyu man yuhayyi hayy bani ali bani zahra asu tariqi cheikhina alqarayi xarajtu min kawlax naxwa seeli qalbu tiil ardu wa fiihi tantawi surtout bihim li rooso li rikkiisa baxri zuyuqi masrail azizi muhammadul misri wa ni'mal waladu wa sinul muxtaar kullun asalu minhu wa min baareni lil jaraari minhu ataani al xayru bi takraari lam yadri ila allah sirul qadri fi safari cheikhi qalilil ashari lakinu min baabi siru safar musal kalim li liqaayil qudar is taqa bi saakini boubacar luxyaa tuqimun ma ilatul jadar bàyyi di dund xaynum di dund mu ne maa ngi koy gis bi xayin la si axwa mada dëhrin wa dunya nga xam ne ban xayu la bàyyi di bànneexoo di rek jam mooy xayun bi yaqaru kulla xayin mooy xayu bi nga xam ne xayu yëpp moom la ñu bànneexoo makaan bi nga xam ne makaan yëpp moom la ñu wër ban zaman la ñuy bànneexoo mooy zaman bi nga xam ne zaman yëpp moom la ñu wër ban mësal la ñuy bànneexoo mooy mësal bi nga xam ne mësal yëpp moom la ñu pukkarewu moom la bàyyi di isaara ban xaqiqa mooy xaqatu xaqaayiq moom la bàyyi di isaara faqat tuwiyatil xaqaayiq wal majasat wal azminat wal amkinat wal waaridat wal aswaaq wal awraat wal waaridat wal aswaaq wal maarif ka tey sijilin wa saay basal maqaam xaaliba lay sukkoon illa man azina lahu rahman wa qaala sawaba kon su ko defee xayu buubu mooy xayu bi nga xamee ne moom la bàyyi di bànneexoo wa aydan ara aynayhi hisbi wa aynahu jamalan gis naa ñaari aynoom yi mu aynu Seexu Tijaan bi aynu Baay bi ñu ngi niru aynu Yonentu ba jamalan ci taar faxaltul faali ahmada mini sunya déedéet ndax da nga fekk ku niru Yonentu bi alayhi salaatu salaam déedéet kon doo fekk kenn koo xam ne day niru Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam kon su ko defee Seexu Tijaan radiyallaahu kon mooy aynullah tafam ramsa ahlillah falatullah bi nukuran kon aynullah ci kaw mooy Yonentu aynullah mooy Seexu Tijaan kon su ko defee ka ca tegu day nekk aynillah ka ca tegu day nekk aynillah moo tax boo ñëwee bàyyi di ko wéyaat feneen ne fa inna cheikha masaru zaati rabbi taxawal foofu Seexu Tijaan mooy masaru jëmmi sama borom bi mooy jëmmi sama borom bi Seexu Tijaan mooy masar mooy xalifa bi yàlla ci kaw suuf mooy Seexu Tijaan kon mooy masar kon ci suuf nag Seexu Tijaan dafay nekk aynullah waaye wa aynul ayni ca kaw mooy aynul ayni ca kaw kooku mooy kan mooy aynu abil abbas kon aynu abil abbas mooy aynul ayni ca kaw ci suuf mooy aynullah di masaru zaat rabbi naka noonu uhibu ilaahul xaq ayna muhammad kooku yaakaar naa ne ñu koy yàq ci pays bi bëri na lool uhibu ilaahul xaq ayna muhammad kooku boo koy firi da nga koy xadam ah xadam mooy li ci kanam ngay ñëw jiital ko ci firi bi loolu mooy xadam ah
la jiitu woon nga yéexee loolu mooy waaw jiital ci firi loo xam ne dégg nga moo mujj ca baat ba ca phrase ba jiital ci baat loo xam ne moo mujj ca maanaa ba léegi nag soo ne uhibu ilaahul xaq ayna Muhammad am na ñu koy firee ci pays bi Baye nee na bëgg naa yàllaay dëgg ji mooy jëm yenentu mooy ñuy wax ne yàlla mooy yenentu bi mais fekk dañuy yàq bayt bi uhibu ayna Muhammad bëgg naa jëm yenentu bi nga ne ko lu tax mu ne ilaahul xaqi afaada lahu li mooy firi bi moo tax yàllaay dëgg ji dafa bëbbu ñeel ko wa zalika faydu min rabbi wa man sha waqatu Mustafa jaale ama lahab su boobaa nag yàllaay dëgg ji moo bëbbu ñeel ko minu tukkee ci yàllaay dëgg ji ila yi jëm ci ayna Muhammad mu daani yaa mu nekk koo xam ne dañ koo jegal mooy ayna Muhammad kon ayna Muhammad yàllaa ko jegal boppam fa subhaana rabbi fawqa hadrati qudsi loolu nag jarul dugg kon su ko defee da ngay gis nag kon ña koy firee noonu dañ koy yàq dégg nga soo ko firee woon bëgg naa yàllaay dëgg ji mooy jëmi Muhammad maanaam yàllaay dëgg ji mooy yenentu boo ko firee woon loolu xam nga lu lay gagloo li ci des ci bayt bi mooy afaada lahu minu ilayhi parce que maanaam bi day yàqu kon su ko defee loolu mu nekk feebar boo xam ne mu ngi ci pays bi naka noonu boo seetee yu shaahidu wujudul majaas ay nu wujudi haqqi foofu tamit problème lay indiwaat mooy da ngay seede wujudu majaas yi mooy ay na wujudul haqqi loolu mooy lan bu fekkee yenentu mooy jëmi Muhammad te yenentu Baye mooy jëmi Muhammad te Baye du Muhammad parce que siru Muhammad moo def tëjli moo feeñ ci kaw Baye Niass ci xëykalam kon su boobaa ñu tuddee ko aynu Muhammad su ñëw wujudu majaas mooy ay na wujudu haqqi bi mooy yàlla ci boppam moo feeñu jàmm bi ci kawnu bi comme ni jinne di la feeñoo ci miir bi te miir bi du jinne waaye yaa ngi gis jinne ci miir bi te miir bi du jinne ñi toog ñu naan fii lu fi ne nga ne jinne jaa ngi nii ci miir bi waaye nit ñi ñoom gisuñ jinne ji yow yaa ngi koy gis te miir bi du jinne kon kay loolu xam-xam la ni yàlla mënee feeñu nag ni jinne mënee feeñu nit ci miir bi nit ki di ko gis te jinne du miir bi du jinne noonu la yàlla mën a feeñu jaam bi ci mbindeef bi loolu mooy malakuutu samaawaati wal ard wala yokku na mi ne moo tax Ibrahima lu mu jaloo rek yàlla gën koo jege loolu nag dana laaj leeral bi ci wax dëgg non il faut ñëw dox seyru nag il faut ngay ñëw dox seyru de waaye lii moom ci biir seyru ba lay leeree ci biir seyru ba waaw léegi nag kon su ko defee nga mën a tàqale garab gi ak yàlla mi feeñ ci garab gi boo zaayiru fa lay sa fawqahu shay'un nga mën koo tàqale lu ko mooy rek da ngay def garab gi yàlla te garab gi du yàlla dégg nga loolu nag il faut que nga yegg bokk ca ña yegg ci aaya ja rek wa kazaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa li yakuuna minal muuqiniin ñu ñëwoon Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi léegi nag ibaadu yeeg wahabi yi nag malakuuta samaawaati wal ardi lañ koy xam lan mooy malakuuta sama xam nañ mulku caaras mulku yàlla gi caaras waaye malakuuti yàlla gi la gaa yi xamul ah malakuuti yàlla gi moo leen tënk waaye mulku yàlla gi ñoo xam nañ ko kon su ko defee moo tax Cheikh Tidiane saahibul yaqin salaballaahu suratal xayri wal xayriya falam yaqi fii si wa suhudi wa idraaki wa zawqi ila al xaqu mahdan min kulli wajhi wa min kulli ixtibaar dégg nga falam yabqa ila allah la shay'a xayru ki nga xamee ne yëgg bokk na ci muuqine yi yàlla dafay rekki bépp suura xayriya wal xayriya xayru ak xayriya ba nga xam ne yëgam du fa dara du fa desati di am jotam dara du fa desati di am mosam dara du fa desati di am yàlla rek fay des su ko defee mu yegg ci falam yabqa ila allah la shay'a xayru moo tax Ibrahima ba mu ci yeggee ci benn bés guddi ak bëccëg rek biddiw bi weer wi jant bi bés bi jeex Ibrahima def baqaaw inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samaawaati wal ardi boo jeexee ci yàlla lu feeñ rek nga gis loolu dem yàlla des fa fu mu feeñaat nga gis
loolu dem yàlla des fa fu mu feeñaan nga gis gars yi dañuy tuxu waaye yàlla du tuxu kon su ko defee loolu dañ koy isaara rek waaye ci biir seyru bi ngay leeree yàlla ak garab gi lu ko mooy rek nga def garab gi yàlla te bàyyi nee na garab gi du yàlla kon su ko defee looloo tax nag ñiy def garab gi yàlla ak bindu yu beeg jant beeg yooyu tax amuñ tamis bi loolu tax léeg-léeg nga dégg nga ne diw du yàlla ngay danga ko mën a génne ci yàlla parce que moom loolu daf ko boole maanaam moom bindee fi la boole def ko yàlla kon loo génne mooy danga ko mën a génne da ngay ko mooy yàlla mooy li may wax yàlla ay cotisation am na muqaddam yoo xam ne yàlla ji ñu la yeggale du yàlla de yàlla ay cotisation lañ la yeggale yàlla ay natt yi jigéen yi def kii joxe téeméer kii joxe téeméer kii joxe téeméer kii joxe lépp boole lépp nga teggi mooy foo jugee sama baay fu mu jugee baayam fu mu jugee baayam ba ca aadama léegi nag aadama fu mu jugee suuf di ko delloo ba càqatuma ba sa ñaq ba mu dellu ci yàlla ah la jugee ca xoxam mango ba kay mango la waaw bu dee moom la jugee ca xoxam mango moom mango la léegi la jugee ci xoxam mango la waaye lu jugee ci yàlla du yàlla looloo ko utale mi neef di yàlla moom dalay amal ba pare te doo nekk yàlla mango na moom dalay amal te nga nekk mango comme moom nit dalay jur nga nekk nit comme moom yàlla dalay amal te doo nekk yàlla lii lañ xàmmewut moo tax nga gis bu ñu lay jas naa la garab gi lañ lay tegal ne la xob bi fu mu bayee ko nga ne ko ci bant bi la bayee ko muy ñàngal nag nga dalay jas dégg nga xob bi mu ngi bayee ko ci car bi nga ne ko mu ngi bayee ko ci bànqaas mooy la bànqaas bi mu ngi bayee ko ci taat léegi mu nga arrière yaa ngi dem dégg nga bànqaas bi taat bi xoox ba kon kay xoox bi xob bi mooy lii rek kon kay foo bayee ko ci aadama kon kay yow la rek léegi nag soo fekkee nii nga àggee ceele yow àggoo ci yàlla yaali nga àgg yaali xam ngeen yaali dafa am ñu bëri ñoo xam ne yaali lañ leen yóbbu lii moo tax ab xalifa yàlla taxaw naan kaw bi mooy yàlla parce que moom ci yaali la yegg fatu bi amagu ko waxoon nañ ko nag di nga am fatu dina ko am incha allah parce que waxtaan yi su koy déglu bu yàggee moom fatu dina ko am dañ ko diggoon da nga am fatu léegi moom nag foog ne daa yàkkamti foog ne am na fatu waaye amu fatu parce que kawnu bi mooy yàlla kon amoo fatu booy dem ci yàlla da ngay génn kawnu bi ah jihaaran laqaytul Mustafa bi uruji ilallahi min zal kawni waxta uruji fu mu génn kawnu bi jëm ci yàlla yow pourtant nag waa xadaraam sax ñu ngi firi bayti bi rek ñu ngi koy wéy de ba pare nag mais def leen tadabbur ci bayti bi bàyyi ne fa génn kawnu bi dem ci yàlla seen sëriñ bi ne la kawnu bee yàlla xanaa beneen yàlla bu beesaam xanaa beneen yàlla moo am kon su ko defee nga gis ne réer gu mat a ngi noonu boo xam ne yaakaar naa ne buñ ko toppee du jeex temps baa ngi dem léegi nag kon wujudu majaas bi danga koy seede muy aynu wujudi ak te loolu tamit bàyyi firi na ko ay wujudul majaasi allasi mahaqqahu al wujudul haqiqi wujudu majaas bi nga xam ne wujudu haqiqi daf koy efface moo tax lu ne sa kanam rek yàlla ngay teewlu foofu waaye nag loolu day ñàkk nga soog a teewlu yàlla da ngay dàq saxal loolu nag muqaddam bi su ko mënta leeral nga xam ne moom li muy oote ne moom mën laa tarbiya nga am fatu ci yàlla wérul mënoo am fatu ci yàlla moo tax Baye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gis nga wax ji Baye Cheikh Tidiane wax ji Baye di wax ni te leeralu ko Cheikh Tidiane moo ko leeral moo ko gën a leeral si Jawaahir Maani usahidu wujudi majaas ani wujudi haqqi ra'a tajli fil mir'a wala usahidu mir'a wala tajli fiha muy nekk ay code ay seetoog yaa ngi dégg nga ra'a tajli fil mir'a dégg nga tajli boo xam ne luy feeñ ci seetu te foofu luy seetu foofu wala usahidu mir'a doo gis seetu bi wala tajli fiha doo gis lay feeñ ci seetu bi du tax da ngay gis li feeñ ci seetu bi doo gis seetu bi doo gis lay feeñ ci seetu bi mooy lan kon su ko defee loolu il faut nga xam xeeti seetu yi il faut nga xam xeeti seetu yi moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na anna ba'da nas qawiyyu nuru fasadal mirata wal mutajjili fiha am na ci nit ñi ñoo xam ne seen leer dafa dëgër ñii gis seetu bi ak la feeñ ci seetu bi maanaam seetu bi foofu lu nga ko tuddee mooy kawnu bi la feeñ seetu bi mooy yàlla di gis mbindeef mooy ñi nga xam ne dañoo dëgër mooy ñi nga xam ne seen leer dafa dëgër yaa ngi dégg mooy xawiyul basiira di gis xàqu bi di gis xalqu bi wa man da'ufa nuuruhu ak koo xam ne leer gi dafa néew doole
ra al mutajaliya fil mira dafay gis yàlla mi feeñ ci kawnu bi waaye wa wujudul mutajali ghatta alayhi al mira yàlla mi feeñ ci kawnu moo koy muur kawnu ba dootu gisati kawnu bi kon kawnu bi dañ la koy muur ba dootu gisati ah kawnu bi lañ lay muur de du kawnu bi mooy yàlla de kawnu bi lañ lay muur gi la ko yàlla muur nag loo tax kawnu bi dàqu yaa ngi dégg wujudul mutajali ghatta alayhi al mira ghatta mooy dala koy muur fala yara xayro ba doo gis lu dul ka feeñ ay xayra xaq subhanahu wa taala doo gis ku dul yàlla léegi kii nag mooy ki nekk ci fanaawu leeram dafa néew doole moo tax kii su amul ku téye si loxoom day nekk yahud wala mu nekk nasaara wala mu nekk majus parce que fa saay ba saa yaqul al kawnu kulluhu allah ndax kii day wax ne kawnu bi yëpp yàlla la doo tax am sëriñ bu war a téye sa loxo ne la kawnu bi du yàlla yàlla la muur kawnu bi ba gisutoo kawnu bi gis yàlla loo dàq ak loo saxal da nga ne dara amul kon am na loo dàq ah loo dàq ah kawnu bi nga dàq saxal yàlla kon doone kawnu bi lépp yàlla la kon kawnu bi lépp yàlla la waxin la moo tax man fa saay ba saa yaqul al kawnu kulluhu allah fa maa fii xayru yàlla rek a fi ne mais loo dàq yàlla rek a fi ne mooy dàq nga kawnu bi léegi nag yaqulu shaa'ir li dox fi nuur yi bàyyi mu ne kii mooy ki nga xam dafa néew leer ci yàlla loolu tax léeg-léeg nga dégg benn muqaddam naa la dem ba àgg ci yàlla ñu dëpp di la jéem a gis loo leneen ñooñu amuñ fat dañu war a tarbiyaat fekk yow yaa war a tarbiyaat yow yaa amul fat yow mi nga xam ne seen leer néew na ba nga sax ci booba léegi booba léegi yaa ngi ci fatu te fan xaal boobu bàyyi nee ne benn fan lay valable wala 2 jours wala 6 jours yow 10 ans yaa ngi ci xaal bi koo tasee de di ko nuyu naan ko naka xaal bi sonn ngeen wax ngeen dëgg sonn leen su ngeen amoon naar bi yëpp leen dal waaw sonn ngeen de xaal nag nga si def 10 ans kon kay bu ko tuddee xaal tuddee ko ma xaama kon nga gisee taaree bàyyi léeg-léeg bàyyi naka xaal bi di waane lu te fekk yow xam nga ne li ngay wax nii waroo ko wax sax xaal kay mooy luy romb dem isa marabil fanaa da lay romb yàlla daf lay romb rek escale fa mën naa nekk benn fan wala 2 jours al jas bu yegg fi mi ni yowmun aw yowmaani dégg nga wala ayaamu sikri mooy 6 jours waaw lu la war a romb 6 jours nga téye ko 10 ans xam nga ne loolu xam nga ne duwaañ baaxul duwaañ day jàpp mat duwaañ moo tax buy dee safara la jëm yal nañu yàlla musal ci duwaañu pays bi yaa ngi maa xaalu fanaa bi lañ duwaañ jàpp seetal sa bopp rek boo duggee Gàmbi jënd suukar gars yi duwaañ yi jàpp ko ni ngay meree kon su ko defee am na ñu bëri ñu xam ne foog ne may yàlla gi suñ ci génnee rek amul ci fatu wax nañ dëgg nag parce que boo si génnee da ngay ñàkk fatu parce que amoo sëriñ bu la jaswaat loolu sax dañ koy jàpp katab lañ koy jàpp bu dëgër nag ne mukk duñ ko baax aalu fanaa moom ni ko gars yi jàppee ci pays bi téye nañ ko téye boo xam ne waxuma la fukki loxo waaye téeméeri loxo lañ ko téye su ko defee fekk Baye nee na ba nga toogee rek di gis sa sëriñ di ko xàmmee nga bàyyee koo ci fànnaa li nga nekk léegi tappale la mac soob bala muy wér ak mac soobam dëgg-dëgg day fekk nit ci kaw jabaram mu ne yàlla rek a fi ne yaa ngi dégg nit saaga sa sëriñ nga ne saaga bi yàllaa fa ne waaye yow mac soob nga yàlla ngay dund te ko xàmmee nga ñi bañ ci sëriñ ak ñu ko bëgg déedéet yàlla kay fépp la nekk fépp la feeñ amutul xuloo amul xeex amul mer amul nangam parce que taalibe bi mooy mer léegi waaye yàlla du mer de taalibe bi mooy mer ndax dañoo saaga sëriñam est-ce que yàlla ku koy sëriñam kon nit ñi soo ne xamuñu yàlla ñu mer bëgg laa rey fekk dëgg la xamuñu yàlla moo tax duñ la bàyyi mukk nga expliqué lu tax nga ne xamuñu yàlla non duñ la bàyyi nga expliqué dañ lay bëgg a éliminer laa loolu la éliminer leen ko rek benn yoon ba waaw parce que day mel ni ku xam secret état su ko bëggee weer dañ naan nañ ko éliminer nañ ko effacer moo tax gars yi boo ne xamuñu yàlla dañ ne nañ ko effacer parce que kii waaye fekkee ne kay xam nga yàlla kay ne ko léegi lan mooy sa preuve ne xamuñu yàlla xanaa loolu moo gën a sedd
loolu moo gën a seen dajale ay groupe naan nañ dem songi ko nañ jël fukki kaar ak nañ jël ñaar fukki kaar jaru ko laaj leen ko rek bu mu ko teg jaru ko kon su ko defee loolu moom moo fees dell ci pays bi waaye Baye Niass nee na képp ku am fannaaw passé juróom-benn fan kon ne di ko dund fen la ak pexe bakkan ak topp sa cëru bakkan léegi nag lan moo ko waral mooy muqaddam bi moo la war a wax ne sa fannaaw bii nag diir sàngam la valable su ko passé valable su kaay man mi la fi dugal ma génne la dugal la fu ko gën a kawe waaye nag comme muqaddam moom dugg na te mënta génn nu mu lay bu la dugalee du la mën a génne ku mënut beneen ma du wax beneen ko muqaddam bi dañ koo ceene ci pays bi mu lab ci leer gi yow nga fexe mu xëcc la ba nga dugg ci pays bi lab ci leer gi maanaam feebar bi nga wàlli ko waa léegi nag bu ngeen duggee ne ba ci pays bi léegi muqaddam bi rawatu la dalaa njëkk a dugg ci pays bi rek xam nga taalibe yu bëri xamuñ ne seen muqaddam bi rawatu leen moo tax bañ amee fànnaaw rek lay wax ne léegi xaasirel parce que moom ci la ne avancé wul léegi del xaasir rek déwi de saar faate affaire yu bëgg bàyyi la parce que léegi tolloo ngeen léegi lu see mooy bëggal bàyyi fonkal daayira bi nañ organiser gàmmu sigaral xaalal léegi comme mënatuñ laa dolli nag ñu indi la fecc waaw tëgg moom nit mën a cee sax fecc dafa neex waaw benn paa nee na boo rombee gars yi di fecc même boo feccu sax sa yaram dana fecc maanaam même boo feccu sax dégg nga sa xel dana fecc gars yi nag dañoo fexe ne man ay tëgg nag am ay tëggkat yu mën a tëgg organiser fecc mi nag ba mu rafet fecc nag du jeex fecc moom du jeex fecc ba wéré rek nga toog dégg nga moo tax benn muqaddam fekk naa ko si benn jotaay daayira yëngu gars yi toog ma ñëw mu jox ma photo yi ma toog gars yi ngi yëngu ñu toog mu yàgg ma ne ko waaye yow lu la teree jóg fecc mu ne ma Baye xam nga rek fan yi dama xaw feebar quoi ma ne xanaa doo xaal ma ne ko xanaa doo xaal xaal kay comme ci xaal bi nga ne loolu feebar ma ne téye rek sa waay jug nag jug rek sa waay xaal jug fecc ba ñàkk nag toog ma ne ko waaw xaal la jugal fecc kon su ko defee da ngay gis ne maanaam xaal bi dafa am fu mu leen di intéressé rek ñu laal maanaam xaal bi fu mu la intéressé nga laal waa ji ñëw kër Cheikh Maay si añ jot dégg nga julli jot sëriñ bi ne ko jugal ñu julli mu ne ko julli naa sa koosi xam nga koosi nag bi añ bi jotee sawaay raxasu pour bugg a dogal loxoom kon xam nga ne xaal bi ma ngi ko arrangé woon ci ñàkk julli parce que julli nag dafa métti gis nga moo tax gars yi bëgg a tappale yëpp ci laa ilaaha illallaah lañ bëgg a toog parce que julli daa métti daa métti asaka dafa métti moo tax da ngay bëgg a làpp ci laa ilaaha illallaah pour def loolu léegi nag bu ko defee waa ji ne moom sëñ maa yi ne ko añoon nga koosi maanaam dégg nga comme julli woon nga koosi añoon nga koosi soo julliwul doo fi añ waa ji dem julli ji door a ñëw añ kon nga xamee si ne maanaam xaal bi mu doon incarné du dëgg ci moom loolu nag moo fi bëri Baye Niass daf ne fani fanaa yi soo sàgganee sa yenn ibaadaat yi sa yenn jaamu yàlla yi dañ la koy nangul ngant parce que da nga nekk ci mandi mais mandi gi dafa jeex mandeetoo nag nga bëgg a doxee doxinu ko mandi loolu mooy li am moo tax boo demee ca kaas yi muy indi bayti waa ji di wax ne bul yedd dégg nga fala tanim sakran fi xaali sukri yi ki mandi waxtu moom mandi waroo ko yedd parce que am toqenam da ngay bandi ba mandi gi jeex nga wax ak moom faqaru fi taklif fi sukki naa hada suñ mandi gii boo ci xasee dugg wàccee nañ la toggeef parce que nag ku dee sasutuñ ko julli yaa ngi dégg kon lii dee la ci haqiqa donte am yi nag xamuñ ko buñ déggee wax ji mën nañu wax ne kon yéen da ngay am fu ngeen toll boo xam ne julli bu ngeen ko sàgganee amul problème fekk xamut ne nit bu amee fànnaaw la ni ra aadamin ko rabbu attaaya mut yàlla wax kenn du gis yàlla te deew loolu yéen ci wax soo dee nag lañ togg ñëy dund togguñ la ko gaa yi nag donte xamuñ lan mooy dee ci wàllu baatin jeex na kon su ko defee bi ci des mooy pour tënk rek boo seetee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu am na benn bayteem boo xam ne gaa yi wax Baye mooy yàlla
danañ koy faral di wax mooy walaw buxtu maa indi ministre yakfuru ilahan siwa i aw yaraw ni anahu de anahu yooyu topp ci bayti foofu la yam dégg nga waaye nag xalifa yàlla bi moom xam nga comme bayti bi rek la mokk te dégg na anahu yu bëri day foo ne fii la bokk moo tax day dégg mu ne wala buxtu maa indi ministre yakfuru ilahan siwa aw yaraw anahu yoo xam ne kenn xamul fan la jëm ak moom ci géej gi la jëm ak moom xamul fan la jëm fekk anahu bi bayti la bu ne ci gannaaw waaye moom xamu ko bayti baa nga tàmbalee atallu min haasi shamsu bahaaw ahaatal wara fal aynu laysa fahaaw anahu yooyu la dégg te xamul ne bayti la moo tax bu accee si anahu bi mu yokk ci anahu yu bëri dégg nga su ko defee falam yakun xayra fan fi xayra fa innama tawahamta taadaadan wala siwaahu wala boo soog a ñëw ñeent bayt la nekkul sinu akbar ma nga ca irtiqaawul muridin ba sëñ daal Ousmane Ndiaye moom di bayt bi bàyyi ko wax léegi nag ndax da ngay sàkku kii nga xam ne mooy yàlla jantu taaram bi maanaam yàlla ci boppam buñ ne jantu taaram mooy ci boppam yàlla fenkal la nuuru samsi zaat fenkal la leer googu nag nga xam ne ca ngay gisee taaru jëm yàlla ji mu leer rafet lool leer googu nga xam ne axaatal wara dafa peeg mbindeef yi du mbindeef yi daa peeg mbindeef waa ku peeg koo xam ne daa peeg mbindeef yëpp kon am na fu mu new xam nga kon mu ngi fépp kon fal ay na lay sax naan anamu ku ne fépp nooy waxee anamu ku ne fépp lañ naan anamu di ku ne fépp nag soo ko gisul taxul mu ñàkk ne fépp yow yaa ko gisul waaye mu ngi fi gumba nag mën naa toog ci biiri nit ñi dina ana Moussa da nga xam ne moom moo gisul waaye yow mi gis yaa ngi gis Moussa da wax ana Moussa kon am bi mooy ku gisul yàlla mën naa laajte yàlla ana yàlla waaye fekk moo gumba moo tax waaye yàlla ngi fi moom ñi am bët ñu ngi koy gis léegi nag bàyyi na anahu parce que dafay wax lisaanu fanaaw anahu muy xaaju bayti bi anahu dégg nga kon su ko defee anahu ñaar huwa ñett anahu juróom kon juróom fii léegi nag falam yakun xayra leneen amul leneen nekku fi soo buggee jeex ci yàlla fan fi xayra dàqal leneen li léegi nag wa inama tawahamta taadaadan yu limu yii yaa ngi dégg yu limu yii taadaad mooy yu limu compte yi nga mën a compte mooy mbindeef iri yàlla yu limu yii ñoo dox sa diggante yàlla maanaam xalqu bi moo la iri yàlla léegi nag man absaral xalqa kasaraab faqad taraqa anil xijaab kon su ko defee walay sa siwaaw leneen amu fi kon su ko defee Baye mu ngi waxee wax ji ci bunta fanaaw fan fi dàqal ki fanaaw mooy dàq mais ki baqaaw du dàq léegi nag mu wax boo xam ne waxu xutbu zaman la mooy walaw buxtu maa indi ministre yakfuru ilahan siwa yi aw yaroo ne ana huwa ñoom niñ koy firee siwa yi bi dañ ko def siwa yi dañ ko def siwa ya maanaam bu ma wuññee li ne ci man ci mbóot bi ma wuññee mbóot mi xam mi ne ci man danañ weddi yàlla judul man loolu lañ koy firee wala ñu ne ñu gis ne man maay yàlla xam nga lii boo ko firi leen nit ko xamul danaan kon koy Baye dafa wax ne mooy yàlla rek fekk Baye waxul loolu daf ne walaw buxtu maayen de ministre yi bu ma wuññee li ne ci man ci mbóot si waa i ñu dut man yekk fuuru ilaan danañ weddi yàlla ñu dut man danañ weddi yàlla te loolu dafay am toujours xutbu zaman bu ootee feeñal li nekk ci moom ñaari groupe mooy taxaw mooy ñu weddi li ko yàlla jox
te ku weddi ku wutu yàlla weddi nga yàlla ci loolu wala ñu yéem li ko yàlla jox ba ne jàppee ko yàlla mooy ñi ko gëm ah loolu mooy aaday xalifa yàlla ñii dañ koy weddi yàlla ñii gëm ko ba jàppee ko yàlla loolu di delloon nasara loolu mooy am kon mbóot mi ne ci moom su ma ko feeñaloon dana am ñu yéemu ba ne maay yàlla wala am ñoo xam ne dañuy weddi yàlla wala weddiwuñu yàlla ñu yéemu ci man ba ne maay yàlla ñaar yëpp day am kon su ko defee loolu garab ga waxoon Moussa maa yàlla dégg nga su nit ñi gisoon la yàlla def ci moom garab ga waxoon Moussa maa yàlla dañ xam ne garab ga newu fa yàlla fa ne waaye xut bu nag moo ne may yi mu yor danañ xam ne dana am ñu yéemu ci moom ba jàppee ko yàlla te fekk yàlla ko jox mbir mi de gis nga amul benn sëriñ wala nit ku kawe ci àddina bi wala ci diine ji ku mën a ne yàlla amul ku fi ne loo foor jaamu bi yàlla nga li nga am yàlla la ko may loolu mooy tawhid boo xam ne tawhid bu sell la kon bii danañ koy faral di layee ne Baye mooy yàlla anal xaqu baari samin danañ koy layee waane sirri dégg nga Baye xaqu la waaye du yàlla xaqu nag mën naa nekk xaqu te du nekk yàlla Yonenti bi xaqu la du yàlla Cheikh Tidiane xaqu la du yàlla Cheikh Ibrahim xaqu la waaye du yàlla lii mooy al xaqaiq kon su ko defee yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla taxawnu yal nañu yàlla taxawu yal na yàlla barkeel suñu nattu barkeel suñu dal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne mer nga ci waxtaan bi jubluwuñ ci loolu dañ cee bëgg rek jublu rek gindi bakkan nag day mer am na koo xam ne ci lii la tabaxee mbiram soo ko waxee day mel da ngay yàq da nga koy yàqal dana la ci bañ làqatoo ci Baye na day xeexal Baye moo xam da ngay dugg ci groupe Baye point wala ci looy mën a dugg yaa ngi dégg waaye Baye point koo xam ne li Baye wax da nga koy wéd loolu du mat Baye point te Baye moom daa yàgg nekk point yaa ngi dégg Baye moom daa yàgg nekk ñun moom Baye point la ñu dund Yonenti point ci sériat Cheikh Tidiane point ci tariq Cheikh Ibrahim point ci haqiqa Cheikh point ci maarif kon lii mooy Baye point Yonenti point Cheikh Tidiane point Cheikh Ibrahim point nga ne ma luy sa dalil nag mais ne demal Baye ne yaay naas qad jaakum maw'iza min rabbikum wasi maw'iza Baye mu ne mooy sériat ku andi Yonenti wasifa li ma sudur Baye mu ne mooy tariqa ku andi Cheikh Tidiane wa hudan Baye mu ne mooy ku andi Cheikh Ibrahim wa maarifa Baye mu ne mooy wa rahma Baye mu ne mooy maarifa ku indi Cheikh léegi nag yii yëpp ci yàlla la bàyyee ko bii génnee ci Yonenti ci intermédiaire am muy shariat bii génnee Cheikh Tidiane ci intermédiaire am muy tariqa bii génnee Cheikh Ibrahim ci intermédiaire am muy fayru di haqiqa bii génnee Cheikh ci intermédiaire am muy maarifa kon ca shariatu Yonenti point ca tariqatu Cheikh Tidiane point ca haqiqatu Baye point ca maarifatu Cheikh point léegi nag soo taxawee nag ci sériat naa Yonenti point ba ne doo gëm Cheikh Tidiane xamal ne beneen point ngi ca kanam boo war a teg sa tànk boo taxawee ne Cheikh Tidiane point Tidiane yaa ngi ne Cheikh Tidiane point d'accord mais fekk am na leneen lu lay xaar ci kanam beneen ligne bu nekk ci kanam boo yëg boo ne nag Baye Niass point am na beneen ligne rubbama shada min duni ma askali kon nag nekkoo góor moo tax gisoon ligne bi ci kanam point yàlla yàlla demee asalaamaaleykum wa rahmatulah